abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne bu am solo la. mbokk yi secret ñaan bi day dox ci wàllu fay xuloo wala xeex wala xasante wala geer. lool nag mbokk yi mën naa am ci diggante réew ak réew wala dëkk ak dëkk wala koñ ak koñ wala kër ak kër wala genn kër sax ña fa dëkkee am ñuy xuloo wala ñuy xeex wala ñuy coowoo wala ñuy geer. en tout cas daal ay yu mel nii fépp fu aw ay am nga bëgg koo fay am na fu ñu koy jaare ci secret yi nga xam ne ñu ngi ci téere bi yàlla bu tedd bi te moo di alquraanul karim. mbokk yi ñu ñëw leeral secret bi ana nan lañ koy defare ana nan lañ koy defe ak ana nan lañ koy jëfandikoo. muy bu dee lu ñuy bind la lan la ñuy bind, bu dee lu ñuy wax la lan la ñuy wax, bu dee lu ñuy bind ak lu ñuy wax la lan la ñuy bind ak lan la ñuy wax. mbokk yi lu ñuy bind la ak lu ñuy wax. secret bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ngir fay xuloo wala xeex wala xasante wala fay coow wala fay aw ay dañuy boole bind ak wax. mbokk yi déglu leen ñu bu baax ñu leeral li ñuy bind ak li ñuy wax lan la ak nuñ koy bindee ak nuñ koy waxe. mbokk yi ma njëkk a leeral mbind mi. dangay jël fëy nga ubbee a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi rrahmani rrahim. soo noppee nga teg ci aaya bii may bëgg a jàng muy kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha allah. kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha allah. danga koy bind ñaata yoon? 313 muy ñetti téeméeri yoon ak fukk ak ñett. ñetti téeméeri yoon ak fukk ak ñett moom ngay bind kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha allah. waaye bul fàtte nag bu ñetti téeméeri yoon yeeg fukki ak ñett yi matee muy 313 yi nga tëje salaatu ala nabi te mooy allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala baneen siira boo man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. soo noppee téere boobu danga koy suul fa coow la am wala xuloo ba wala xeex ba wala xasante ba wala geer ba la. bu dee am réew la nga suul ko ca suufu si réew ma fa geer ba gën a tare. bu dee ab dëkk la nga suul ko ca dëkk ba. bu dee quartier la nga suul ko ca quartier ba. bu dee ñaari kër la nga suul ko ca ñaari kër yëf kenn ku ne nga bindal ko suul ko ca këram. bu dee genn kër la itam nga suul ko ca genn kër ga nga xam ne xuloo dafay am wala xëccoo. ndax léeg-léeg nga gis kër goo xam ne ñu bokk ndey ak baay ñooy xuloo wala ñuy xeex wala ñuy xëccoo wala ñuy xasante wala diggante ñaari way dencante wala diggante sax doom ak ndey wala doom ak baay. bu ko defee kër gu mel noonu nag soo bindee kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha allah ñetti téeméeri yoon ak fukk ak ñett muy 313 danga koy suul ca kër ga. kon mbokk yi leeral naa li ñuy bind ak nuñ koy bindi. ma leeral itam li ñuy wird muy li ñuy zikkar. mbokk yi li ñuy zikkar ba léegi aaya bi la muy kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha allah. kon ginnaaw boo ko bindee ñetti téeméeri yoon ak fukk ak ñett muy 313 ba suul ko fa coow la am fa ay wa am
da nga ciy boole itam zikkar ko ci même lim bi muy 313 ñetti téeméeri yoon ak fukk ak ñett da nga ko koy zikkar suba zikkar ko ko ngoon kon da ngay xëy zikkar kullama awqadu naaran lil xarbi atfaaha allah 313 muy ñetti téeméeri yoon ak fukk ak ñett bu ngoon jotee itam nga zikkaraat ko moom kullama awqadu naaran lil xarbi atfaaha allah ñetti téeméeri yoon ak fukk ak ñett muy 313 incha allah daal soo ko defee nii ñu la ko waxee juboo dina am coow la dina fay aywa dina fay xuloo ba dana dakk xeex ba dina dakk mbokk yi kon ñu ngi leen di tàggoo fii di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh